buñu ndogo paré ci la ndam don tak glace ginaaw par la suite ma deug ay yuhu ci biir kër gi légui bima gëna sé rek man pou man sax sama man dama fogon ni sama badian la quoi parce que mom dafa febar jamono ji yeb luma deug ay cri pou man sama badian mom mo wacc ligay numa dawse pour ñoo xoré moy fekk sama grand frère mi ngi teud ci buntu neegum dañ ko jam ki bejeun lañu wad lañ ko jam sama petit frère mom moko jam ci boru xol bi ni xoti deun bi yeb ak ki bi loxo bi lepp lo xoti wa dirat baay no won fofu parce que grand bi mom dafa nekkon Dakar febar li ak numu geje ligey non xamna côté bi mu ne xama forcer mu am ben voyage pour mon jabalé njabot parce que mom soutien de famille fi mom soutien la fi quoi légui su la ñew ak febar bobu malgré febar bi mu ñew boy bi mom da fay jël wa ay satché la day satché day jël bagage jambri légui bu ko grand bi gisé muy gëné ay canette grand bi woko dika conseil après conseil yoy nak mom mo mujjé tourner ni quoi boy bi mujjou futu xamna bugul deug conseil yoy nonou grand bi yalla ko grand bi di wax mu fi ko ci kaw grand bi jam ko ok bi bejeen bi ak paka bi parce que temps yeb boy bi dafa bizarre quoi ay jam lay doxanto ay photo bouteille comprendre ñuko quoi jamono ji yeb Adama Kalilu Badji ñata at la wara mi dembu ko barki de mo amna 37 ans c'est ko jam na fofu ñata koku mi tol ci ay 22 yoy 23 ñu bokk suñu papi ñom ñoo bokk boy ban moko wa Lambo Souleyman Badji la tuddu ñu kay nan Lambo mom moko ray di lucide da fay tout chavre indien du tout yoy ñu yeb daf kay utiliser agressif bon jamono moy dernier jour ni mom il était très bizarre quoi franchement ay hotu bouteille lay doxanto ay bejeun man may fanana mom ci ben nek fi motax dumay faral di nelaw damay xaar ba mom mu ñew mu teud ba mu nelaw ma paré mama sogo di nelaw chaque jour nak fay ay 3h 4h lay ñew té damay obligé xaar ci sama portable di connecter ba mom mu ñew mu teud parce que suuy worul mom yoy rek lay doxantou ay photo bouteille actuellement nak dafa daw gën gisuko bu action bi amé man fi la ko bay bu ñoon yebbu grand bi hôpital ci kër gi fi la ko bay mais après bu ma délocé bu grand bi waccé liggéey ba ñu ma dalu ci fekkot dama dem ñu né dem na quoi